àdduna day ku fi ñëw danga koo gunge waaye doo yegg kon kàddu gu ma leen di jëkk wax mooy asalaamaaleykum wa rahmatullah kon doon nitee ko gën waaye mën a niteel moo ko ëpp doole kon nu bàyyi xel ne àdduna ku fi ñëw danga koo gunge waaye doo yegg kon koo bëgg a àndal rek xaar ko kon nanu xaarante ci am lu ñuy jomb ndax doomi aadama bu amee jom lu ko neex def bu amee jom lu ko neex wax su amee jom fu ko neex mën na faa dem waaye boo amee looy jomb da ngay am jatangukaay parce que ay kilifa ñoo lay wagar ba doo bufreeku nag baaxul ci xale moo tax boo nekkee xale yàlla da lay dimbali ngay jigéen nekk ci sëy yàlla jàppale la ak jamono ni mu mettee jox la borom kër la nu bëgg yàgg sa borom kër ngeen mayante jàmm ngeen ëmbalante sutura ku nekk xam yow yaay kan ndax ku nekk da nga am ay responsabilité am yaay am baay am foo leen jóge mais yàlla def mbëggeel boole loon kon na ku nekk rek li nga xam ne moom nga waxoon ba tax ñu jël ab xol dénk la ko war nga ciy bàyyi xel ndax bi nga ko talee te talu ko nga fexe ba mu tal ko te talatoo ko kon nanu moytu loolu ndax bi nga ko talee yaa ko gis mu mel na mu war a mel ndeyam ak baayam toppatoo ko def ci ñoom lu bari éducation fexe ba léppam ñu gérer ko ba nga gis ko ba tal ko yow nag nga ne ci noppam yëy noppam ba mu tal ko nga def li la neex talatoo ko yooyu dafa jar a bàyyi xel moo tax doomi aadama bi jigéen buy sëy ci kër amu fa doom mais ravitaillement bi muy jox doom mooy meew mi loolu moo war a sincère moo tax muy jóge ci sein bi nu war koo bàyyi xel moo tax jigéen booy sëy ci kër war ngaa def ndànk ndax ki lay yab da lay wax ay kàddu ne la boo demee bu la nee noppil nga noppi bu la nee toogal nga toog bu la nee kaay nga ñëw waaye sama maam nee na kàddu yooyu nag waru ci woon a bokk ñu ne ko lu tax mu ne moom lu muy xaar ñu naan ko kaay muy doog a ñëw lu muy xaar ñu ne ko toogal muy doog a bàyyi nit dafa am lu mu moom am lu mu bokk ak nit ki am lu yoonam nekkul ndaw nag boo ca tolloo di daw lu mag ñi wax doo ko dégg tànk daloo moo tax booy sëy yàlla may la borom kër def ko xarit da ngay fexee jonge mag ñi sax wax nañ ne boo daan dem sa borom kër dinañ la jox cuuraay waaye nga yóbbaale suuraay cuuraay ak suuraay dañu benn cuuraay soo waxee ànd bi def ko ca xeet gu neex googu muy génnee dañoo bëgg seen diggante neex googu mu wàll ko waaye nee nañ nag mag ñi ne nag boo ca boolee di ko toggal ginaar te di ko raay boo ko tegul ci raay bi rek du deraaye mukk kon kuy sëy fexe caa am doom ju baax nag jigéen da koo denc waaye doom ju baax ci baay lay jóge